mawaahibu naafi' fi madaay shaafi' moom sirru kun fayakun moo ci nekk sirru fatiha mi ngi ci sirru salaatul fatihi mi ngi ci kim yow salaatul fatihi bi ñuy am ñuy nëbb sax mi ngi ci biir mawaahibu naafi' te ci OMTV daañ ko ci leeral bu baax a baax insha allah ndax mag ñi du ñuy wax ni kun fay kun suñ ko daawoon di tënk du ñuy wax baynal kaafi wa nuuni diggante keef géeg nuun gi muy kunu keefu kun gi ak nuunu fayakun bi fayakun rek moo ci des ndax fayu ak nuunu kun bi mu doon fayakun soo ko àddadee daf lay jox 166 te soo bindee laa ilaha illa allahu 166 la lay jox kon mag ñi daan ne xaqiqa kun fayakun mooy laa ilaha illa allah te soo waññee bayitu mawaahibu 166 bayit la lay jox lu ñëpp di daw di wuri di ci sonn lool su doon 6 ca la maam Cheikh Ibrahima Fall toog bukki ni koy waxee bukki wiri wiri jaari ndaari rek ku dem soo wëree yi di nga dellu si foofu ndax laa ilaha illallah foo ko tudde Fall rek lañ ciy wax te moo ci saf yit nag te it faal googu tënku alxuraan la nag ndax faa gi faallu laam gi li ma yurit ndax loolee la suñ borom bi def lu ko sopp ci maam Cheikh Ibra moo tax mooy bu yéeme su ne sirru latif moo ciy dox ismul baatinu latif mooy mu'ti yaa mu'ti ñëw na ci ñeenti yoon ci mawaahibu sëñ Xaadim Mbàkke conférencier yal na yàlla yokk leeram wax na ma ni ci biir saalam man ak moom ak yàlla mu ni ma sooy jàngati mawaahibu soo ñëw ba ci inni aqulu wala yamilu li ma yusul ma al jiraay ma ni ko mu ni ma da ngay taxaw fas sa soxla mu ni da ngay taxaw fas sa soxla mu ni ma lu ci topp ma ni ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayrawaali ajib duaa yi mun ma nga def ko li mu kun fayakun muy 236 nga àggale xasida mais li gars yi di def premier mai di jël seen doléance di ko yóbbu mun day mel na da nga jël indil ko sëriñ bu mag bi mu nangu ko te fajal la sa aju li moom ko wax ci saalam kon ñu koy wax bu baaxee ko mbokk taalibe yi waaw xasida yi lépp da ci nekk